Je suis sûre que c'est Marine. Je sais, mais n'y va pas. C'est une garce. Écoute-moi s'il te plaît, boule de fleur, regarde. Xamuñu sax lu ñuy def. Ne t'énerve pas, je t'en supplie. Calme-toi. Pourquoi tant de méchanceté? Elle comprend pas. Xamuñu lu ñuy def. Calme-toi. Pourquoi tant de méchanceté? Calme-toi. Ils comprennent pas ce qu'il faut. S'il te plaît. Je sais que c'est dur, mais calme-toi. Calme-toi. Excellent, Oumi. Tu es la meilleure. Ok. ñaata la jox 200 000. jël ko. non jëlal 200 000. avec ko dem xam nga dem. non Oumi yaa ko moom yow tam yow yaa tax sama business di dox. wuyu ma dama nekk nii di dem benn visite. ok gérer ma booy nga contrôle ma garage bu baax a baax maa ñëw si kanam ok. lii de la ñuy wax Samba Alaar yow sa jabar fukki dërëm sax bu la ko ñaanee ngay bëgg a rey sa bopp di may ay 200 000. yow arrêtel Oumy moo tax sama business di dox jàmbaarte Oumy ak xarañteem moo tax Videolux bi nga bëgg ma mën la ko offrir. yow ban Videolux nga ma mënal nit ñaar seen diggante am na lu ci nekk. yow loo bëgg wax foofu ah. dama ne la lu taw a xam daa fekk yàggul danga koo bëgg dalaa neex avoué ko. yow da nga dof. man at ba ma juddoo dof sax judduwu ci waaye lu taw a xam daa yàggul. Bintu wax ma appartement bi fu mu nekk moo gën sa coow lu bëri. Almadi la nekk ñaata yoon laa la ko war a wax lan ngay déggee. fayda bay bëgg de yow de heure bi waroon nga tàlle leen lu may 200 000 nit koo xam ne sa kër dara matul la nga may xajoon na ci sa yaay sax mu jëndee ko garab. neexul ba neexul te xaj ci yow. xale bi dafa nekk jàmbaar ba pare mën a liggéey tooy. waxagoo yow li nga wax yow waxagoo si soxla di nga ci agsi ci li nga bëgg a wax. en tout cas de man diine may na ma takk ma ñeenti jabar. yow doo sax am yow ñaar benn sax dafa ëpp ci yow ndax da ngay responsable. góor gu am doole ab kàttan tor xaalis waaye jigéen ñi am. da ngay dem nga takk ji ba fukk yow ak lu mën di xew yow ku mel ni man mënoo ko am. man mécanicien laa di góor pire la. yow may ma sama jaamu gis nga yow taxum ñaare xam nga lu la ciy boole nga fekke fu ñu koy takkee nga toog jëlee fa beñe ak jinjeer lii moo la ci boole leneen boole wala ci. nit moom boo ñàkkee fayda ñàkk nga ko rek. Bintoye xoolalee da ngay noppe wala ma dëpp de man sama garage liggéey bu bëri ma nga fa di ma xaar ok waaye yow yaa moom liñ. Merci d'avoir fait vite. Elle est où? Dans son bureau. D'accord, t'inquiète, je m'en occupe, ok? Comme ça, tu abandonnes. Hein? Tu abandonnes. Bravo. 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 xanaa xamoo histoire u Djily Mbaye nit la ko yoroon butiku mbagg ndeysaan commencé góorgóorlu di góorgóorlu ba génn ci Diallo Picc tur bi ça fait rire nekkoon gaynde mujj ci am lu kenn amul Njuga Kebe góorgóorlu ay borom xam-xam di ko tuutal di ko doyadil di xeeb ay propos tey dem na ba tabax immeuble bu leen sut
Sadio Mané il jouait les pieds nus fi mu nekkoon amul woon sax gazon amul synthétique amul woon sax bal bu baax te il a réussi dem ba tenir ballon d'or africain ci loxoom ci gëm-gëm. Youssou Ndour ak Super Étoile le monsieur il a brillé partout ci gëm-gëm. Ami Sarr Fall jigéen bu mën góor la buñ fi doon nekk di ko wax fii dañuy fanaan duñ fi jóge lépp ci gëm-gëm ay nit yu ordinaire dem ba defar seen dund mu extraordinaire lenn képp kott dong laa ci jàng yaa booy lenn rek laa ci jàng que ni grâce ak détermination persévérance ak passion bu dëggu tuuti chance yaa booy tuuti chance rek ak muñ boobaa mën nga réaliser ce rêve en réalité li nga doon gént lépp ndeysaan. J'en ai marre Alioune, j'en ai marre. Je travaille nuit et jour pour ce putain de GIE, pour ces femmes, et tout ce que je récolte c'est quoi? De la haine, du mépris. Qu'est-ce que je gagne moi? Rien, que dalle. J'en ai ma claque. Je sais. Hey. Xam naa loolu. Tu es fatigué. Dans ce cas, repose-toi un peu. Nga àndalaat ak sa xel. Ankay. Xam naa ni yombul dafa metti. Boo noppaloo tuuti dina baax mais lenn dafa mës a nekk suma devise. Dafa am loo xam ne dama ko gëm dafa nekk ci man du tricherie. moo gis nga bataille xeexu àdduna bi jànkonte ak life bi nekkul ñi gën a fort wala ñi gën a rapide ñoom kese ñoom ñooy gagné mais ñi nga xamante ne si duñu abandonner jamais il faut jamais abandonner never give up amul bàyyi métti na waaye amul bàyyi amul bàyyi. Je sais déet bul jooy bul sa ngëm xam naa ne sonn nga xam naa ne yombul ça va aller on va réussir dañuy réussir mais ci benn condition kese nag ma jëlaata sa bagage te nga teg fi liggéey bul wan ne gars yi mënoo xam naa dafa metti dëkk bi boo fi nekkee dafa am ndox duñ la gëm surtout jigéen dañ lay doyee dal nga nekk ci liggéey duñ la faale bëgg am ci yow dara maa la jëlee sa bitim réew indi la fii nga gën a gën a sa bopp gëm sa teer bul bàyyi affaire loolu rek la jëlal say bagage te nga teg ko fii jëlal nga liggéey. wala leen ni yow doo give up gaynde gu jigéen nga man Alioune gaynde laa man du ma nekk coomo man wala léegi coomo nga jëlal say bagages nga tekku nga liggéey range là tes affaires montre-le que t'es une héroïne ñi ma doon cité sànq mën nga cee bokk waroo tuuti waroo nangu ko la tuuteel waroo doon ko doyati booy jaay kecce sax na nga gëm sa bopp ndaw ñu bëri ñi bàyyi parce que dañoo nangoo gëm seen bopp duñ gëm seen bopp xamuñ seen bopp nekkoon di gëm seen bopp affaire li nga am da koy gëm nga nekk ci nga liggéey nga am persévérance ak passion da ngay dem yaay bu da ngay dem bu ma xool da ngay dem gëmoo sa bopp tegal fi sa liggéey te du ma la dimbali jëlal sa bagage te nga teg ko fële ranger waatal lépp bul génn sa bureau je t'aime éperdument je t'aime énormément kon du ma la nangu ñu lay suufeel du ma bàyyi ñu lay tuutal te du ma la dimbali dafa ko sa bopp defal ko sa bopp
Monsieur et Madame Cham, la Sénégalaise de l'immobilier vous présente voilà. Un magnifique appartement, 2 chambres, salon très spacieux, avec une belle vue sur la mer. Là, vous avez une cuisine américaine, avec beaucoup d'espace, et un balcon, pour vos petits déjeuners en amoureux. Là, vous avez un énorme salon, pour recevoir vos invités, et une vue sur les Almadies. On va passer à la chambre principale. Hein. Donc là, vous avez une vue sur la mer de ce côté. Une vue sur la mer de ce côté. Et l'endroit le plus chic, c'est là. Idéal pour un tête-à-tête, avec une belle vue sur le phare des Mamelles. Et là, vous avez la salle de bain. Puis mon make-up tout à côté, avec un beau miroir. Voilà. On va passer à la chambre secondaire, hein, c'est juste à côté. Alors là, je vais vous présenter la chambre secondaire. L'avantage avec nos portes. Pardon, madame. Fii ñaata la. Fii 600 000 par mois. baal ñu chérie. Ah non, 600 000, c'est trop cher. C'est trop cher, Bintu. 600 000, weer ak moromam ni mu kii. Ah fii laa bëgg a dëkk et nulle part ailleurs. mais Bintu 600 000 francs par mois. aw ma loolu. yow tamit bàyyi ay jàmbat te nga gëm yàlla gis nga xaalis mënoo cee def lu dul lekk ci naan ci dëkk ci fu baax nit yi respecté la nga gisul fii. Bintu bëgg naa trop dëkk ci château. yaa ngi dégg baax na ma la mais nit da ngay dund par rapport ak li nga am. ok aw ma 600 000 par fin du mois pour fay fii aw ma loolu ah. Ousmane gis nga fii imagine nga liggéey wàcc ñu ñaar kese fii ba mën laa toppatoo ni mu waree gis nga yow vie bii nga mérité. Détends-toi bu ragal dara man dinaa la soutenir on est une famille. Alors, vous décidez quoi? L'appartement est magnifique, on va le prendre. Parfait, on va aller signer le contrat. D'accord. Apparemment, la pêche n'est pas bonne ce soir. Les gens ne jettent plus rien maintenant. C'est à croire qu'ils se foutent le reste dans le filon. Les enfoirés. J'accepte ton aide. Je veux rencontrer ton gars. Qu'est-ce qui t'a fait changer d'avis? Je ne veux pas finir comme toi. Je ne veux pas finir comme toi. Alors, si tu ne veux pas finir comme moi, ne commence pas comme moi. Oublie ce gars. Fais quelque chose de ta vie. Tout ce que tu vois ici, cette saleté de barbe, ces rides de merde, c'est le résultat de ma rencontre avec la drogue. Alors, fiston, oublie ça. Oublie ça, fiston.
Je n'ai même pas où prêcher. Je connais personne ici. Je n'ai pas de travail. Bref, je me sens seul. Fiston, si tu ne veux pas finir comme moi, rentre chez toi. Rentre chez toi, fiston, mais rentre chez toi. Ousmane fan ngay dem ak lan moo tax nga bëgg a dem Ousmane yéen ñëpp bu ngeen demee bàyyi ma ci kër gi ma seen xel dina dal ba ngeen di nelaw. comprendre naa la bu baax a baax waaye dem ma pour abandonner la kër gi dinaa continuer di fi ñëw di añ di reer ba sama heure tëdd jot ma dem tëddi. Ousmane di fi añ seeg di fi reer si mais yow ak yow moo ma ko gënal ndax Ousmane yaay sama taaw yow laa jëkk a gis ci doom ci àddina tey jii Ousmane nga nar ne dangay génn te loolu dara waralu ko du sa jabar te Ousmane dama la bëgg a xamal ne la góor mooy samp kër waaye jigéen a yore kër yal na la yàlla dajale nag ak jigéen joo xam ne dafa yore jikkoy puson wala jikkoy acier jigéen dafa war di yërëm jëkkëram war jàppale jëkkëram waaye warul jël jëkkëram di ko dugal ci ndoxóor ndax Ousmane prison bee fees del bari na fa góor ñoo xam ne jigéen a leen fa dugal de ndax dañ leen yan lu ñu àttanul te bañuñu Ousmane sa jabar place bi mu toog ci sama biir xol bi duma ne kenn toogu ca de waaye sori na ca ndax man Bintu dafa mel ni pour man dama ko ëmb sama biir bi juróom-ñeenti weer waaye nag Ousmane ku sañul bañ sañ a nangu soo xoolee xool ba xam ni dem bee leen gënal maa ngi lay ñaanal fa ngeen dem yal na leen fa yiw yàlla gunge dalal leen fa waaye nag Ousmane àddina dafa tëradi de Ousmane àddina dafa tëradi de Ousmane dafay lu yas metti na Ousmane soo demee ba nga xam ne metti na Ousmane dama lay ñaan bul nekk kay taxaw maa ngi dugg ci loo xam ne da lay indil leneen kër gi sa kër baay la te yaa fi taaw yaa war a taaw bu kër gi Ousmane boo demee ba mu metti bul am dara looy réccu Ousmane ñëwaatul dugg sa kër baay gi ndax bés boo fi génnee su ma tëjee bunt bi duma joxaat doom aadama caabi ji te saa yoo dellu si waatee ci sa kër baay gi soo ñëwee dinaa la teg ci sama poj bi ndax lupp ndey lu mu lax Ousmane Taaw lupp ndey lu mu lax yaa ji dina ci teg doom Bintu la foo jëm nii. Ousmane war nga ma ne sa famille ñoo ma la gënal damay dem.
mais Bintu yow wax naa la damay tabax benn appartement si kaw ñu toog fi benn juste 1 an après ñu def. je m'en fous de tes projets laa la wax bàyyi lii sama yoon nekkul say projet man bëgg soxlawuma góor bu faible ci sama wet. doyewuma dara nit koo xamante ne nii tu es irresponsable. Ousmane may ma sama baat bu yàggee rek ci yow la. loolu lay déglu may ma sama baat ma dem.